الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق العوالم وزين بها النجوم والأقمار وأضاء بها الأنجاد والأخبار وأظهر فضل نبيه وحبيبه صلى الله عليه وسلم على جميع خلقه في جميع ما مضى وما يأتي من الأعشار وصلى وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أولي الأيدي والأبصار أما بعد فيا عباد الله من تمسك في كل الأعمال بالكتاب والسنة وحافظ في كل الأحوال على ما فرضه وسنه وقد اتبع هداه ولا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن أمر ربه وأطاع الأمارة بالسوء فقد جفا وتعرض لأسباب الشقاء ومن حاسب نفسه ووفق الشريعة عمله ودام عليه ولم يخالفها بقدر بها واعلموا أن ما في الآخرة خير وأبقى وعليكم أن لا تسالوا خائفين وجلين مشفقين من خاتمتكم لأنها خير معلومة لكم لأن الخاتمة تتبع السابقة فمن حسنت سابقته سلمت خاتمته جعلنا الله وإياكم ممن سبقت لهم من الله الحسنى
bokk yi gannaaw bu ñu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di dénk te di ci jiital sunu bopp ragal yàlla. bokk yi na ngeen maase jàpp ci alquran ak sunna. lépp lu ngeen di def na ngeen ko dëppaleek alquran ak sunna. na ngeen sàmmoon tey di yàlla sunu boroom faratal ci yéen ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunnaal. képp ku ko def mi ngi ci siraatal mustaqim te du sànk te du texedi. ku ko deful nag xanaa topp bànneexam ak bakkanam, ñaawe na teggin boroomam te gaaral na boppam sababi texedi. képp kuy xisaab bakkanam li muy def mu di ko dëppaleek sharia te sax ca te bañ ko wuute tonawu na. da ngeen xam ne àllaaxira mooy kër ga gën te mooy kër gay sax. bokk yi bu leen dañ di jàq ak a tiit ak a ragal seenu mujj, ndax ak kenn xamul ak mujjam te ak mujj day topp la ko jiitu. képp koo xam ne ak njëlbeenam rafet na ak mujjam rafet. bokk yi noo ngi leen di gën a dénk ngeen jàpp ci alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yonente bi nga xam ne yàlla moo ñu ko xéewale muy yonente bi mujj ñëw ci yonente yi, muy yonente bi nga xam ne moo tax nu nekk ngeen gi aw xeet doonte noo mujj ñëw. yàlla sunu boroom waxaat ne ndax yàlla sunu boroom du yamale mukk kiy def lu rafet ak kiy def lu ñaaw te duñ ma saya mukk. yàlla wax ne ñi nga xam ne dañoo sax ci doo def lu ñaaw ndax dañoo jàpp ne mën nañoo rëcc, déedéet liñ jortu bokk wuute nag li am. yal na yàlla defal tawféex te defal leen ko bañ sax ci siraatal mustaqim. yal nañu yàlla yekkeewal te yekkeewal leen settantel alquranul karim ak xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.